ana ku ne woon réew mi benn lama turbine yéene kaay ne ko déet fi mu ne kay fukki lam la ak juróom ñaar yu toftali xànjar yëngu-yëngu yu bari moo am ci réew mi yéene kaay bi dee média daal di may xamal ne ñay liggéey ci hydrocarbure di ay bénévole ñoo nekk nag ci yëngu-yëngu soo moytuwul nag essence ak lépp lu mu làngool dana manqué ci réew mi laas yéene kaay ne ma fu nu jëm ASPD ñoom i daal dina ñuy soobu ci ñetti fan yoo xam ne dañuy banque seenu loxo duñu liggéey dañuy gréew laas ne ma SAEMS ak CUSEMS ñoom it moyen secondaire bi la ñuy daal di gàntal njàng du fa am ni ki ëllëg l'info yéene kaay ne ma CBAO ñoom liggéeykat yi xam ne nan ni daañu soobu ci gréew ndax salaire yoo xam ne tuuti na ba jéggi dayoo rax ci dolli nag ñu leen di exploité ci façon boo xam ni mar day taali libération yéene kaay mel ni ku naan maan waxtu woowu nga xam ne suñuy ñooñ ñàkk nañ suñuy doomi réew ba am ay jafe-jafey salaire ba gréew tàmbali ñoo tongalati ci réew mi yéene kaay bi ne ma Veritas moom mi ngi toog ci boppuk réew mi boo leen ko xamulee libération ni ma mooy ñi nga xam ne ñooy exploité centre contrôle technique ak administratif bu wote yi ñoom na koppar gi nga xam ne li muy dugg ci ñoom mar day taali bari na ba transporteur yi di ko kaas ndekete Sénégal lekku ci dërëm yéene kaay bi ne ma scandale bu rëy ngi nii 2017 ak tey Sénégal lekkul dërëm ci exploitation bi ñuy def ci contrôle technique yeeg yeneen Veritas daal dafa toog moom nguufaan ci suñu xaalisum réew suñuy doomu réew di ko versé muy versé ji réewam l'exclusive yéene kaay xamal ma ne kay versé boppam nag Mary Teuw Niane xamal ma ne du kenn ku dul Mansour Faye moom professeur candidat ci mairie bu Saint-Louis ne Mansour Faye bëri nay kër Mansour Faye bëri nay woto de luxe Mansour Faye mi ngeek ay milliards ci loo xam ne taf-taf la ko am Mary Teuw Niane ne moo ne day 2012 kenn mënul woon xam lan la Mansour Faye doon liggéey Mary Teuw ne sénégalais yi attention nañu xool bu baax a baax ñan la ñuy woteel dénk leen suñuy alal le quotidien ne sigi coor moom ña koy xëccoo ñi ngi ci werante ak teesante gu mitti muy Abdoulaye Baldé ak Seydou Sané ku nekk ma ngay dal nag ci kaw Ousmane Sonko moo taxaw ne bu sañoon Casamance am kopparuk boppam Abdoulaye Baldé mel ni ku naan ko waxi dof ndax Sonko yow mii lii ngay wax nii ñàkk xam dafa mel ni moo ko waral Bassirou Diomaye Faye xamal leen ni yow Seydou Sané ak Abdoulaye Baldé seen programme ci kaw Ousmane Sonko du lenn lu dul ay saaga ki xaste source aane ma local yi du yomb de ndax ca Daaru Rahman ay ñooñu Modou Diagne Fada ak i ndaw ñoo fa doon xeexoo ba am na ca ñu ami gaañu Ansoumana Dione ci 24 heures yéene kaay na jaru ko de suñuy yitte rek boo leen jëlee suñuy yitte def ko seeni yos ñu woteel leen lu ko mooy laa ni la dul leen sànni lu xob xoolal ma rek situation bu ndakaaru bi foo tourné yaa ngi gis borom xel yu matul yi ñuy wër te moo ne day yàgg naa wax man Ansoumana Dione ne ministère de la santé bu jógoon ci lii jël ñiy taxawaalu ci mbedd yi fat leen toppatoo leen seeni mbokk seeni xel dina dal te kenn du gisati kenn ci mbedd yi waaye defu ko tey jii mu taxaw ne ñun ndakaaru nañ ko woteel te waxtu woowu la nga xam ne mooy ñangal suñu capital defu ca lenn ñoo bañ keneen ku bëgg nekk maire bu ndakaaru turbine yéene kaay ne ma mooy Pape Diop ma nga woon ca sendu ca diwaanu Tëngéej waaye foofee candidat bu bokk gis-gis dafa tagg soxna yi ba mar day taali xamal leen ni fu góor yegg tey jigéen a jàpp ca combat ba moo tax mu xamal leen ni dinaa leen jàppale ba ngeen mënal seen bopp demal seen cëggal guy la ko dalee Bargny Diamniadio Tëngéej Minam yéen ba tubaab jalaaw Pape Diop ne leen bokk gis-gis dina ànd ak yéen source aane ma yooyu les élections locales des opposition bi nar nañ cee dundu jaxan na ma ndax ëttu attekaay bu kawe bi ñaar fukk ak juróom yeneen ciy dossier daal dina ciy wax waaye ci dossier yooyee benn dong la ci opposition gagné ñaar fukk ak ñeent yëpp dañu ne du jàll tribune yéene kaay ne lii xe neexul benn yoon ci élection locale yi ñu dëgmal ndax nag liste yi ñu écarté bari na lool fichier bi ñiy bokk ci élection bi umpale nañ ci lu bari ndax ci dolli ñu am ministre de l'intérieur boo xam ne day wax préfet yi ne leen dem leen ci cour de cassation ngeen lankal gaa yi opposition bi seeni liste ay carte d'identité yu yàgg ñu récupérer leen te kenn xamul fa mu jëm bari na ci loo xam ni jamono ji turbine ne ma ngay fas yéene xajamal élection locale yi moo taxit Alassane Sall ci turbine yéene kaay ma ngay xamle ni situation politique bu réewum Sénégal gàcceel nañu gannaaw ñaari alternance ñu jàppoon ni réew mi dina soppi xar kanamam ci wàllu politique ñu daal di màgg tuuti amuk maturité waaye furaas daal di xidéem Sénégal fa mu jógoon ci ñàkk yeewu ci wàllu politique fa la nekk ba tey xeexoo geeg tamante gi xastante geeg waxante lu ñaaw gi waaye tam càcc geeg luubal gi ba tey mi ngi ci réew mi jógu fi boobu 24 heures yéeni kaay jox kàddu Mamadou Lamine Diallo mu xamal ñu ne ña ngay bég di tex-texi ca teer ba waaye bori kese la at wu yàlla sàkk Sénégal war na ci verser juróom fukki milliards turbine yéeni kaay ne ma dem ak dikk ci réew mi cak-cak yi yombaloon nañ ko rawatina ci Ndakaaru waaye gouverneur daf leen ko aaye cak-cak yi nee nañ duñ ko def tey duñ ko def ëllëg Ndakaaru kay fii la ñuy supporter di fi cak-cak ba mu neex réew mi quotidien ne ma cak-cak yee fipp ci kaw gouverneur critique ne ma port bu Ndaayaan ba ñu teg xeer wu njëkk wa barki déem boo njaay maire Popenguine Diass ak bu yéen ña ngi koy xëccoo daar booba Macky Sall Sud Quotidien xamal ma ni sunu gaynde yi dee la tal xamal na leen ni na coupe bi la ñu bëgg ngeen andil nu ko critique yéene kaay ne Macky Sall kay nee na leen dem leen ba jeex Tribune Sport xamal ma ne président Macky Sall nee na gaynde yi ab gaynde du bu xatte du daw ab gaynde du arrière ab gaynde dafay xeex dem ba jeex lu mu am jël le Témoin yéene kaay ne gaynde yi day démb demunu ca coupe d'Afrique ba ndax Covid 19 moo dugg ci seenug biir tax ba seen ropp
roppalaan gii mënta dem yéene kaay bi ne ma diggante nag dajaloo gi ñu dajaloo woon di jëlub drapeau ak itam seen tambaambaalu ca tiir ba lii moo leen jural covid ba Sud Quotidien ne ma Saliou Ciss Habib Diallo ak Lum Ndiaye ñoom ñoo am coronavirus moo tax gaynde yi demagunu Cameroun moom coronavirus day dafa soppi jikko soppi xarkanam Tribune yéene kaay na ma fluron OMS nee na ab jaxasoo la diggante coronavirus ak grippe maanaam xeetu sibbiru la boo xam ne covid 19 lay àndal mu lal ko ngemb ko réew mi Quotidien ne moo ne day ña ngay xam le ni pandémie bi dina jeex fii ak ñaari weer Dakar Times ne la ma la mën a xamal daal mooy képp koo xam ne yaa ngi am bopp buy metti sa yaram di jaxasoo boole ko yax yuy metti ngay sakkat sa put gi di roñ-roñi jàppal ni yaa ngi ci diggante grippe ak coronavirus ak fi réew mi grippe beeg covid bi toll man dama ne ku grippe bul complice nga ci mbir mi ñuy jël matukaay yi te xam ni coronavirus ba tey mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm